2019 mu jeexee 9 donc ce qui est 9 en français mooy lu bees donc foofu ñu beesalaat lépp d'accord donc man Kakojar laa tuddee sama bopp Jolof lan mooy Kakojar kan moo ko jar yaa ko jar yow jar nga ko yow jar nga ko yéen ñëpp yéen a ko jar man tamit jar naa donc yéen a ma ko jar moo tax tey mu ñëw fi di wax ak yéen donc je vais vous raconter mon histoire kan mooy cat fii ci kër bëri naa cat man tamit cat la waaye sama xaritu yaay la léegi sama yaay moo ma yoroon gendarme sama yaay day jàngale gendarme donc bay dem di jàngi gendarme foofu mënul yomb su ma sonnee rek maman dama sonn mu ne ma dama tëdd si ginnaaw xam nga fii bu ngeen sonnee ngeen tëdd voilà ñu ngi jàng ba heure jàng wàcc bu ngeen demee kër ngeen tëdd man nag damaa bëggoon lu yomb dama daan tëdd nelaw rek bi ma demee sëy premier jour classe maa ngi toogoon ci ginnaaw ma nekk di wax rek parce que dama tàmmoon foo jardin benn karawaas bi rek yow xam nga rek fekk na ci ginnaaw rek caw ma ne kii yow man ngay jóg parce que xaw ma ne école loolu moo fa am ma nekk di jooy après récréation ma jooy ma dem kër ga boole ko sama papa bu may jàng dafa maa dóor sama papa ne ma sogoo dara day soog a commencé donc pour commencé xam ni école du foo bu ñu ñëwee école pour jàng man bi ma nekkee si on était 65 élèves ma jël 64e mu kontaan avant Ndaare. avant Ndaare est-ce que baax na. avant Ndaare est-ce que baax na. Ndaare est-ce que baax na. moom avant Ndaare la jëloon. avant Ndaare laa jëloon donc bi ma xamee ni li ma jël baaxul ma ne non foo ma góorgóorlu léegi comme da doon tombé ak bu bees bi ma ne ren damay góorgóorlu donc ma jëlee ni avant Ndaare commencé di jàng di góorgóorlu deuxième composition ñëw ma jël 34e ba ñëw noonu commencé nekk ci digg bi léegi nag ma ne comme maa ngi ci digg bi ça va du ma góorgóorlu ma jël premier waaye du ma jël Ndaare donc daanu woon def lépp lu war ci jàng bi pour jël premier mais bëgguma woon redoubler est-ce que redoubler baax na voilà donc boo redoubler da ngay bokk ak xale yi nekk CI léegi man mosuma woon bëgg redoubler di ma nekkee CP benn jour sama wet tata di ma jàngal lecture bay lire di lire ma gis demain ma xool moo bi ma ne demain rek tata bi tëdd ci suuf di reetaan donc bi ma nekkee xale ba bi ma nekkee mag demain la ma doon tooñee su ma continuer nii ñëpp dinañ ne man maay nulaaru kër parce que dama am ñaari frère yi ma doon jàll man xam ngeen boo nekkee ba ma amee seen âge bu ko nekk football laa bëgg a nekk comme vous serez plus grand dans la vie qu'est-ce que vous voulez faire je l'ai décidé au hasard yow boo màggee loo bëgg a nekk médecin. Mourou Mbaye. yow. policier. yow. ah. gendarme. gendarme. yow. militaire. yow militaire. mënagu leen bind waaye xam ngeen lu nekk seen xol yéen a xam lu ngeen koy exprimer mais ku mën dessiner na dessiner ku mën bind na bind boo mënul bind boo yeggee seen kër nga wax sa papa wala sa yaay bindal ma fii tey lii laa bëgg nga bindal ma lii laa bëgg a doon mais bu leen wax ne dama bëgg a dem fii rek te yóbbu leen ci li ngeen bëgg a nekk suba mën nga nekk médecin nga jàngee Sénégal ba am sa diplôme médecin di liggéey fii te doo dem France wala Espagne du dëgg kuy topp lu nekk ci xolam di nga réussir dans la vie mais toppandoo baaxul parce que gis naa ni kii policier la bëgg a nekk ma ne policier laa bëgg a nekk est-ce que policier bi nga bëgg a nekk mu ngi sa xol. boo bëggee nekk policier c'est parce que da nga bëgg a xeex dara ci réew mi boo gisee ni dafa am injustice ci réew mi nga nekk policier pour dindi ko boo bëggee nekk médecin nga gis ne dafa bëri ñu feebar nga faj leen loolu mooy tax ñu bëgg a nekk médecin. boo bëggee nekk footballeur c'est parce que da nga bëgg a indi coupe bi Sénégal su ma topp loolu lu nekk sama xol xëy na du ma doon dem jàngi France parce que dama amoon lu nekk sama xol muy bëgg nekk footballeur waaye xamoon naa li ma mën mooy mën naa dessiner ci ordinateur
boo gëmee sa bopp da ngay xam ne man am naa valeur am naa li ma mën te loolu laay wane. ñu doon def concours ci école bi ma bokk ci concours bi ma gagné concours bi parce que dama ne woon man damaa gëm sama bopp bugguma kenn di ma yab du ma xeex ak nit ki mais ci classe bi laay xeex ak moom ci jàng bi laa koy wane ni man je suis meilleur que toi donc voilà boo bañee ku la yab da ngay gëm sa bopp boo gëmee sa bopp kenn du la yab yéen ñëpp ku ci nekk depuis ba nga nekkee ci sa biiru yaay yàlla xamoon na la xamoon na lu mu bëggoon nga nekk boo màggee maintenant nag bu ngeen bëggee topp yoon bu leen yàlla préparé ci àdduna ci seen xol la koy def lépp ci xol bi la pas ci xel bi ci xol bi la donc dee leen topp lu nekk seen xol te bañ a bàyyi nit dindi ko ci seen xol même nit bu bëggul nga def policier yow bu nekkee sa xol continuer li ko def parce que loolu la yàlla def ci sa xol yàlla moo bëgg nga nekk loolu donc looloo tax ma ñibbi ci tey di wax ak yéen ndax tey bu ngeen demee bitim réew ngeen xalaat ne boo gëmee sa bopp da ngay ñibbi nga defar sa réew te xam naa ni yéen yéenay xale yi réew mi yéenay xale yi réew mi suba te yéen a war a tax réew bi dox. xam nga bi ngeen di nekk xale fii amul tubaab kon bu ngeen màggee tubaab warul ñëw wax leen li ngeen war a def du dëgg voilà même bu ngeen demee ci biti ngeen voyager ki nekk ci biti waru leen wax ki ngeen war a doon yéen a war a xam ki ngeen doon. donc c'est important ngeen gëm seen bopp di def lu nekk seen xol dama koy répéter tout le temps kay bu ma leen wax ngeen bind dernière page bi tey ngeen commencé mais chaque jour bu kenn xelam demee ci dara mu ubbi page boobu mu bind ko wala mu bëgg a dessiner mu ubbi page boobu mu bind ko boo leen demee kër ga ngeen ubbi seen benn feuille blanche ngeen dessiner lu ngeen bëgg a nekk fu ngeen di fanaan ngeen taf ko ci miir bi saa yu ngeen xëyee ngeen xool ko mu leen di fàttali li ngeen bindoon ci at bi ba muy commencé noonu bu ngeen ko defee si vous réussissez à faire ce que vous avez écrit sur cette feuille wala sur cette dernière page déwén mun ngeen bind lu gën a rëy ngeen def ko donc yàlla bu la mayee ngay dund chaque jour nga xëy jug taxaw nga am bonne santé am na ñoo xamante ni ay bekki la ñuy doxee am ñoo xam ci puus-puus la ñuy toog mais yàlla may na leen tànk may na leen loxo may na leen xel may na leen ay bët may na leen ay nopp yi dégg donc ça veut dire que loolu c'est une chance la leen may et que saa yoo xëyee da nga war a bàyyi xel ni man yàlla may na ma wér-gu-yaram may na ma may nooy chaque jour may dund may na ma am santé donc chaque jour da war a def loo xamante ni damay jàppale sama bopp jàppale samay waajur jàppale ñi ma wër jàppale sama réew mënu ma woon wax ba pare te dem te du ma leen wax ci loolu parce que yàlla moom moo waral lépp tey bu ma ñëwee fii taxaw yàlla moo tax ma ñëw taxaw fii su ma taseeg yéen tey yàlla moo ko waral donc yàlla moo waral lépp ci àdduna gannaaw boo bëggee dara nga gëm sa bopp il faut nga gëm yàlla donc gëm sa bopp foo nga gëm yàlla foo nga am yar foo nga déggal say waajur et foo nga bañ a xaar kenn mu wax la lu nga war a def yaa war a def chaque jour lu nga bëgg ok kan moo ko jar su waxaatee kan moo ko jar ngeen nga joxoñ ku nga dendal nga ne ko yaa ko jar dégg nga kan moo ko jar voilà kon sa morom jar na ko yow it jar nga ko su ma nee kan moo ko jar ngeen ne maa ko jar tamit kan moo ko jar bravo merci tàcc leen seen bopp